ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ñu ngi àndoon ak yéen ci téere al imam al Ghazaliyu rahmatullahi alayhi, téereem bu màgg bi ñu tuddee ayyuhal walad. bu ngeen xoolee ci translation bi waxoon naa ne dina ci wax lu tollook ñaar fukki tem ak nangam. ñaar fukki tem ak ñaata laa waxoon? Who can help me? 24, yes. ñaar fukki tem ak ñeent. mu mel ni jàngoon nañ benn bi mbaa jàngoon nañ ñaar yi. bu njëkk bi moo doon waxi te wax na doomi ruuxam jim bind leetar bi ni ko nasiha buñ la mën a jox xamal ne mi ngi ci maadinu risala al muhammadiya. waanaa wax juñ la mën a wax pour laaye la biir waxit la, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na yépp. yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na lépp. mu ne ko su fekkee ne nag jàng nga njubal yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom man looy deweyti sama laaye biir. su fekkee nag at yi nga dund yépp jotoo am accès ci li yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ma loo jot bon. soxna Fatou mën nga mute sa voilà. mu ne ko su fekkee ne njubal yonentu jotut la ma loo nawe woon at yi yëpp. maanaam ku amut njubal yonentu sallallahu alayhi wa sallam mel na ni amoo dara. ku am njubal yonentu sallallahu alayhi wa sallam mel na ni dara faatut la. loolu mooy dénkaane bu njëkk bi. ñaareelu dénkaane bi aju ci nit ni mu war a toppatoowe waxtoom. joxewoon nañ ci ay détails ci wàllu julleeg ya ca des. xawma ku war a sànk waxtu waaye du ab jullit, ndax léppam waxtu la. Hamza Yusuf dafay wax, yal na yàlla wattu ko, nee na the biggest lie one can say is I don't have time. nee na awma jot. nee na mooy nar wi gën a rëy woo nit mën a wax. mu ne ndax jot rek nga am, awma temps. mu ne temps rek nga am. suñ dund bi yëpp temps rek la.
Imam Ghazali rahmatullahi alayhi nag wax ñu ne xadis wax na ne mandargaay dëddug yàlla jaam bi mooy jaam bi di soxlawoo lu ko concerné wut te bu fekkee ne benn seconde wala minute wala heure passé na ci suñ dund te ñu passé seconde minute mbaa heure boobu ci leneen ludut li taxoon yàlla binduñu nee na ku ko def ku yeeyoo perte ak réccu gu gudd kooku la ko gën yeeyoo waaw maanaam kon jaam bi jamono bu nekk rek na laaj boppam ndax li ma ne ci laa war a nekkam ndéet su fekkee waruma ci nekk rek nee na man de maa yeeyoo ak rëccu gu yàgg ak perte gu yàgg ndax rëccu gu yàgg dëgg-dëgg yawmal qiyaamati la fii loo fi ñàkk mën nga koo rëccu balaa yàgg rek nga fàtte waaye waxtu woo ñàkk fii ba yawmal qiyaamati nee na regret ba doo ko fàtte mukk nee na perte ga amul dayo amul ndax yawmal qiyaamati fa la éternité tàmbalee waaw fa la éternité tàmbalee mu ne it képp koo xam ne dund nga 4 fukki at sa yiw ëppul sa musiba nee na kooku na waajal boppam safara te ku nekk ci ñun mag mën na xool ci ay jëfinam saa yu xëyee ba buy tëdd lanay nekk soxlaam waaw jaam bi su xëyee ba guddi jot mu war a waxtaan ak ruuxam man de tey jëw naa wax naa lu du dëgg dem naa fu ma warta dem def naa lu ma warta def xool naa lu ma warta xool jël naa lu ma warta jël mu xool yooyu mu def yëpp comparé ko ak yiñ ko sant yan la ci def ak yiñ ko sant yan la ci ba dina mën a xam moom limu bésu tayam yiwa ma ëpp wala ay ñaawteefa ma ëpp waaw ne ku dund nag ba am 4 fukki at te yëgoo ne sa yiw moo ëpp sa ñaawteef ne yow tafara nga sa bopp kër sawara ndax 4 fukki at ku ko dund xaajal nga ndax boo ca tegee yeneen 4 fukk soo deewutit dee nga rek ndax dootoo amalati kenn njëriñ kenn du la amal njëriñ ndeysaan waaw mu ne nag laaye biir gii moom doy na sëkk laaye biir ci ñi xam wa fi hadihi nasiha wa fi hadihi nasiha kifayatun li ahli ilm fi naa yéen a ngi lire texte arabe bi wa fi hadihi nasiha kifayatun li ahli ilm this piece of advice should suffice the people of knowledge bi ci topp nag mu ne ayyuhal waladu yow sama ndoom ma jàng yaaram bi firi ko ci wolof while you guys are looking at the English text or version. mu ne yow sama si ndoom an nasihatu sahl an nasihatu laay biir de sahlatun lu yomb la wal mushkilu li jafe qabuluha mooy ak nangu waaw laay biir lu yomb la toog rek di wax nit ñi ba nekk benn Muhammad Sakho di wax nit ñi lu ñu war a def ak lu ñu warta def lu yomb la waaye nangu ko moo jafe
nangu ko moo jafe. mën nga laaye biir nit da ngay confortable waaye bés buñ la laayee biir fekk nga def loo warta def mbaa nga ba loo war a def pour nga nangu ko lu jafe la. déglu laaye biir it de manière générale lu yomb la waaye nga jël ko seet la nga ci moom lu jafe la. lu tax mu ne li annaha fi madaqi muttabi'i l-hawa murra. waaw li annaha fi madaqi muttabi'i l-hawa murra. ndax laaye biir ci mosuwaayu ñi topp seen bànneex dafa wex. dafa wex. neexuta mos dafa wex. lu tax mu ne idil manaahi ndax ñi topp seen bànneex yi ñu tere mahbubatun fi qulubihim dafa ancré wu ci seen xol. mahbubatun yuñ sopp la fi qulubihim wa ala alxusuusi liman talaba al ilm ar-rasmi. rawatina nag ñi ñuy woowee jàngkat yi. nee na ñi ñuy woowee jàngkat yi. yan jàngkat yi nga xam ne diplôme rek lañ bëgg pour ñu ne diwa am na diplôme. shahada rek lañ bëgg. dañ jeexal téere pour ñu ne diwa fi dax a jàng. waaw koo xam ne mustaghil fi fadli nafsi wa manaqibi dunya. waaw foo ko fekk mi ngi soxla woo ngëneelu bakkanam. waaw nu muy def ba tegu ci kaw jaam ñi wa manaqibi dunya. nu muy def ba luy àdduna rek mu am ko. waaw those of whom who are busy in the grace of the self and the benefits of this world, of the spirit la wax fii waaye translation bi baaxul foofu. waaw ki nga xam ne bakkanam a ko ñor ak àdduna nee na kooku xam-xamam daanaka du ko bëril njëriñ. dafay foog ne na xam rek. waaw na xam rek. fa innahu yaxsibu anna al ilma al mujarrada lahu sa yakunu najaatuhu wa xalaasuhu fii. waaw moom dafay foog ne xam rek doy na pour mucc. waaw ndax bu déggee yi ñu wax ci xam-xam yëpp mu foog ne moom bu jàngee rek jeex na. waaw wa annahu mustaghnin an il amal wa jàpp ne moom doylu na walis jëf. waaw soxlawul jëf. mu ne wa hada ictiqaadu lfalasifati. nee na philosophie yu njëkk ya li moo doon seen pas-pas. waaw ñoom fees nañu ak xam-xam, mën nañu analyser situation bu nekk. jeex na waaw mu ne subhanallahi alazim laa yaclamu hada almagrur. mu ne waa ji wala ndaw su waru si xamul ne annahu moom xiina xasala al ilma ba mu amee xam-xam ida lam yacmal bihi su ko jëfeewul takunu alxujjatu alayhi akad. lay dafay gën a lay wuy tege ci moom dafay gën a feddali ko. ki xamul sax mën nañu wax ne dafa xamul waaye ki xam amatul lay. waaw ki xam te jëfewul moo gën a garaaw ki xamul, parce que ki xamul ñàkk a xam nag musiba la, waaye ki xam ba pare te jëfewul nee na lay wuy tege ci sa kaw dafay gën a tiis. waaw kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nee na ni ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ashaddu nnaasi adaban yawma alqiyamati aalimun laa yanfacuhu llahu bi ilmihi. The person most severely punished on the day of judgment is the learned one who did not follow Allah tabaraka wa ta'ala's guidance and did not benefit from his knowledge. waaw ne yonentu wax na ne ki gën a tar mbugal yawmal qiyaamati mooy boroom xam-xam bu yàlla jëriñul ci xam-xamam. waaw
waaw xam-xam lu mu bari bari su fekkee ne taxul jàmm bi jëf ju baax rek xam-xam bu amul njëriñ a ngi noonu. mos naa dégg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne al ilmu ida utliqa fi lkitaabi fi lqurani wa fi sunnati fa innahu huwa al ilmu naafiu. waaw ci benn tafsir quran bu mu doon def en arabe waaw baat bu neex la yore woon Cheikh Ibrahima Niass yal na ko yàlla gërëm te yërëm ko. mu ne xam-xam su ko alquran tuddee rek te te boolewu ko dara ba xadis tudd ko rek nee na mu ngi ci jublu xam-xam bu am njëriñ xam-xam bu am njëriñ waaye xam-xam bu amul njëriñ kooku musiba la moo tax yonentu daan ñaan yàlla nag ma musal min ilmin laa yanfa min ilmin laa yanfa moo tax loo jàng lu mu tuuti rek fasal yéene jëfee ko ndax mu am njëriñ mu am njëriñ te dëgg-dëgg xam-xam bu am njëriñ mooy xam yàlla xam li yàlla bëgg ak lim bañ nee na imam Junayd mi nga xam ne mooy ilimaanu ñaari kuréel yi ndax léeg-léeg da ngay gis nitu yàlla bu mëg waaye fekk ci wàllu ruux la gën a mënee nga gis boroom xam-xam bu mëg fekk ci wàllu fiq al zahir la gën a mënee waaye ñi nga xam ne nag ñoo mënee ci ñaari côté yi suñu bëree yi tamit mën ci ñaari côté yi nga mën ca ñëpp ci sa jamono loolu bariwut. waaw imam Junayd nag ñaari côté yëpp moo ci doon ilimaan moo tax ñu koy tuddee imaamu taifatayni ilimaanu ñaari kuréel yi waaw soo ko fekkee ci wàllu waare doo ko xàmmee ak ñi àndoon ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw soo ko fekkee ci wàllu taxlil fiqhi waaw doo ko xàmmee ak al aimatul arbaa noonu la meloon. imam Xasali nag nee na Junayd dañ ko gis gannaaw bu mu fi jógee am ku ko gis ci nelaw ne ko mal xabaru ya abal qasim moo nu yàlla def ak yow abul qasim dàkkantal la ci képp ku tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ku tudd Muhammad rek mën nañ la wooye abul qasim. am na suñu benn bàjjen soxna Faatu bint abul qasim rek la may woowe waaye boroom xam-xam yi dañuy werante ndax mën nañ ko woowee ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ci dundam buñ ko woowee kenn ndax dañuy bañ jaawale waaw looloo tax ci gannaaw dundam ku mel ni imam Junayd parce que turam Muhammad la ñu koy woowee abul qasim waaw foo déggee abul qasim rek boroom turam Muhammad la waaw foo déggee abul abbas boroom turam Ahmad la waaw abul abbas yëpp nag bi ci gën a mëg mooy Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu donte yonent bi Ahmad la tudd waaye kenn du ko wooye abul abbas waaye ñi ñuy wooye abul abbas yëpp Seydi Ahmad Tijani ci gën mag waaw boo déggee abul abbasul mursi abul abbas Seydi Ahmad Tijani parce que abul abbas dafa bokkoon ci melo yi ko nitu yàlla yi jiitu tegtalee woon ne mooy melo yi wane ne moom mooy alxaatimul muhammadi al maalum dafa bokkoon ci melo yooyu abul abbas lañ mooy kunyaam dafa bokkoon ci melo yooyu faas lay nekk dafa bokkoon ci melo yooyu maasu fukk ak ñaar gannaaw gàddaay yonentu lay feeñ dafa bokkoon ci melo yooyu le dégg nga ku bëri linkaar lay nekk waaw boo demee ci téere ba la ñuy wax anqa maghrib waaw bi nga xam ne mi ngay waxtaane ci xaatamil wilayati
di waxtaane ci Shamsul Maghrib dana ci tudd melo yi ma la wax ni yooyu nag dajewul ci kenn ku dul ci Mawlana Cheikh Tidiane foo déggee Abul Abbas rek borom Ahmad la tudd waaw foo déggee Abu Ishaq borom Ibrahima la tudd waaw moo tax di nga dégg nit ñu koy Abu Ishaq te amul doom ju tudd Ishaq waaw foo déggee Abul Hasan borom Ali la tudd waaw ndax Seydina Ali ibn Abi Talib waaw foo déggee Abul Hasan rek xamal ne borom Ali la tudd foo déggee yi tamit Abu Hafs borom Umar la tudd boo déggee Abu Amr borom Uthman la tudd waaye Uthman nag Seydina Uthman dafa bëggoon ñu koy Abu Abdillah ndax dafa am doom ak Roqayatu doom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko Abdallah moo tax dàkkantel bu ko neex la woon waaw bu ko neex la woon nee na Imam Junayd dafa faatu ñu laaj ko biñ ko gisee ci nelaw ne ko moonu yàlla def ak yow mu ne leen taaxat al ibarat taaxat tilka al ibarat wa faniyat tilka al isharat wa ma nafaana illa rukayat rakanaha fi jawfi lleyl nee na expression yu éloquente yi ma daan wax yëpp ñëpp di xam nee na yëpp vanish na waaw perished are the speeches and vanished are the allusions isharat junj yu yi nga xam ne su ma ko waxaan majdub yëpp ak saalik yeeg aarif yi sax réer nee na isharat yooyu yëpp jeex nañu waay wa ma nafaana jëriñuñu illa rukayat lu dul ay rakaanaha fi jawfi leyli yoo xam ne julli nañ leen ci diggu guddi waaw maanaa yàlla doo fay wax bàyyi jëf wax nee na wax yu yéeme yëpp dara dikkut dara dikkut jëf yi rek a dikk nga mu lay wan rek am solo jëf waaye yéene ya laytaay wax yooya dem nañ de waaw ndax yooyu yëpp ci rakaaha fi jawfi layl la bokk waaw wa ma nafaana illa rukaatun rakaanaha fi jawfi layl nothing benefited us except the prostrations, the rakaat which we made in the middle of the night radiyallahu tabaraka wa taala anhu boo xoolee foofu ci suuf mi ngi lay wan kan mooy imam Junayd ibn dégg nga 830 910 bi mu wax mooy ci la dund ci calendrier common era waaw ndeysaan nee na ayyuhal walad yow sama si ndoom walad nag danañ ko firee son waaye mën nañ ko firee child nga xam ne góor ak jigéen yëpp dafay dugg góor ak jigéen yëpp dafay dugg mu ne ko laa takun min al amali muflisan wala min al axwaali xaaliyan mu ne ko fexeel ba li ñuy tuddee bankruptcy buum la dal ci jëf yu baax yi maanaam bu ñëpp ñëw àllaxira ak jëf yu baax yow indiwaale woo dara wala min al axwaali xaaliyan fexeel ba spiritual status yi xaal yi nga xam ne ñooy ànd ak jëf yi xaal yooyu di nekk ci xolu ñooñ yàlla yi di nekk ci seen roox fexeel ba bu ca féex waaw fexeel ba bu ca féex ndax jëf bu àndul ak xaal jëf ji dafay doy waar daanaka sax bankruptcy la
yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana laaj saxaaba yi ndax xam ngeen kan mooy ku nekk en faillite al muflis di bankrupt ñu ne ko ki bankrupt mooy ki nga xam ne dafay def business dem ba amatul marchandise amatul xaalis maanaam daanu na ko ki daanu yonentu ne ki daanu ci sama xedde mooy kii ñëw yowmal qiyaamati indiwaale ay jaamu yàlla bu dee julli indi na ca lu ne gàññ bu dee koor noonu bu dee yeneen xeeti jaamu yàlla yi noonu waaw wante bi muy ñëw dafa indiwaale ci bagage yu tax mu ñàkk lépp waaw ba muy ñëw fekk na jotee naag mànd saaga ko te waru ko saaga jëw na yaasin xas na ndey faatu dégg nga dóor na njóoba yàqal na Fatima def na waaw bu ko defee yàlla dafa jël yu baaxam yi yëpp jox ko ñooñu su demee ba amatul lu baax yes Ibrahim bu demee ba amatul lu baax nee na yàlla jël ñooñu ya ñu bonle sëf ko ba pare yóbbu ko safara yan ci yàlla boole musa waaw mu ne ko wa tayaqan an al ilma al mujarrada la yaxudu bil yad xam-xamu kese ne mënta téye sa loxo yóbbu la fi nga war a dem waaw seetal loolu xam-xamu kese ne mënta téye ci sa loxo yóbbu la fi nga war a jëm waaw mu joxe misaal nag mu ne misaal mi mooy su fekkoon ne benn waay dafa nekk ci àll bi yore fukki jaasi yoo xam ne Inde lañ leen defee waaw sayf hindi waaje ba muy woy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu mu ne ko min suyufillahi maslulu parce que jaasi yi ñuy defaree hind ñooy jaasi yi gën ñaw waaw mooy arme bi gën a sharp ci arme yi yaaram xamoon mu ne ko waaye boo fi amoon waaye joo xam ne fukki jaasi yi gën a ñaw la amee ànd ak yeneen i arme sax yeneen i arme nekk ci digg àll bi te jàmbaar la kat xarekat la waaye bi mu génnee ci àll bi jàmbaar la xarekat la yor na ci arme lu doy gaynde gu mag gaynde gu rëy gaynde gu raglu dog la ko mu ne ko mooloo yaakaar ndax ngànnaay hal tadfa'u al aslihatu sharrahu anhu bila isticmaliha wa darbiha ndax le fait que mu am ngànnaay rek te jëfandikoowul ngànnaay mën na ko musal ci gaynde gi loo jàmbaar loo bari armement loo miin xare soo jëfandikoowul arme yi nga am li ñuy bari sa miin xare sa bari arme sa njàmbaar du la jëriñ gaynde gi daf lay lekk waaw mu ne wa min al ma'lumi annaha la tadfa'u wala la tudfa'u illa bi tahriki wa darb waaw wala la tadfa'u ngannaa yooyu du ko jeñ du ko musal illa bi tahriki wa darb lu dul mu utiliser leen waaw dégg nga de mu ne ko naka noonu su benn waay jàngoon téeméeri junney masala ilmiya xam lu ko ba mokk walam yaamal biha te jëfewu leen laa tufiduhu illa bil amal du ko amul benn njëriñ du ko amul benn njëriñ maanaam téere yi li ñuy bari nee na su àndul ak jëf nee na du la njëriñ waaw mu joxe ci misaal beneen ci wàllu médecine mu ne law kaana li rajulin xaraaratun wa maradun safrawiyun yakunu ilaajuhu bi sakanjabin wal kashkab fala dégg nga yaxsulu illa bil amal mu ngi noonu nee na bu fekkoon ne waaye tamit
dafa feebar safraawi dégg nga de nee na ñu jox ko garab bi ñuy wax sakanje bi espèce u garab la buñ daan naan bu fekkee da ngaa feebar da ngaa am fièvre jaune wala nga sibiru ne garab ya buñ la ko joxee lu muy bari bari soo leen naanul duñ la faj waaw garab ya lu ñuy bari bari suñ la naanu soo leen naanul duñ la faj moo indi fii tamit benn woy boo xam ne c'est en perse li muy firi mooy soo fi amoon ñaari junney butéeyu sàngara feeg naanoo leen doo mandi feeg naanoo leen doo mandi feeg naanoo leen doo mandi waaw ba ca topp mu ne bu fekkoon ne danga jàng xam-xam téeméeri at dajale lu mat junney téere nee na doo pare mukk pour dajeeg yërmande yàlla loolu nga jëfee leen waaw if you studied 800 years and collected 1,000 books you would not be prepared for the mercy of Allah the exalted subhanahu wa ta'ala except by action lu tax parce que yàlla dafa ne wa an laysa lil insani illa ma saa nit amul ludul la mu jëf wa an laysa lil insan illa ma saa teg ca ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada képp koo xam ne yaakaar na dajeek boromam na jëf-jëf ju baax na jëf ju baax waa aljanna it bu ñu duggee aljanna yàlla dafay wax ne jazaan bima kaanu yaksibun lii it is a recompense for what they used to do maa leen ko fayee fay la pour ngir ci sabab si lañ daa jëf nga gis kon jëf ñëwatina wala lañu fàggu woon waaw yàlla it wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha laa yabghuuna anha xiwala waaw ñi nga xam ne gëm nañ te jëf mbaax mooy farata yak naafile nee na ñoom de aljanay firdawsi ñeel na leen te dañ fay béel te duñ ko wuta remplacer ak leneen laa yabghuuna anha xiwala no change will they desire from them gis nga amanu wa amilu salihati gëm ak jëf aaya ba ca topp ci suratu maryama fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salata wattaba'u shahawaati fa sawfa yalqawna gayya illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna shay'a mi ngi xas ñi nga xam ne dañu wuutu seeni wayjur wala seeni sëriñ seeni kilifa ya wayjur ya sëriñ ya njiit ya nekkoon ñu baax ñoom ñu wuutu leen nag au lieu ñu nekk ay xulafa waaye ñu nekk xalf mooy la seen kilifa ya newuñu ca seen kilifa ya dañ daa julli fonk ko lool ñoom nag adaa'u salaa sànk nañu julli seen kilifa yi bànneexu bakkan mënu leen woon ñoom nag wa taba'u shahwaat topp nañu bànneex ya moo tax fa sawfa yalqawna gayya danañu dajeeg safara si ñuy tuddee gayyu di xur woo xam ne xur wu raglu la ca biir safara yàlla nañ ci yàlla boole musal mu ne illa man taaba lu dul ñi tuub lu dul koo xam ne tuub na waa mën a mu gëm wa amila salihan te mu jëf mbaax wa amila salihan gis nga mu ne fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna shay'a ñooñ de danañ dugg aljanna te duñ leen wàññil duñ leen tooñ dara laaya ji ma ngi ci suratu naka la tuddati man saarat la nekkati suratu Maryam mu ngoog waaw
suratu Maryam. waaw dafa mel ni aaya boobu nag ñëwul ci translation bi daf ko tëb. aaya bu njëkk bi wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna saaya sawfa yara mi ngi 53-39 mooy suratu najm aaya 39. dégg nga fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan, whosoever expects to meet his Lord let him work or do righteousness, mooy mu ngi ci sura Kahf sura 18 aya 110 mooy the last aya. jazaan bima kaanu yaksibun, a recompense for what they used to do. Surat 9 mooy sura Tawba 82. inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan khalidina fiha la yabghuna anha hiwalan. kooku suratul kahfi la. suratul kahfi aya 107. aya bi mu indiwul nag mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaau salat wa tabaau shahawati fa sawfa yalgawna gayyan illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna shay'an. kooku suratu Maryama la. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. xaw ma lu tax mu indi jazaan bima kaanu yaksibuuna fii mais fii du pour waa aljanna de. voilà falyadhaku qalilan wa liyabku kathiran jazaan bima kaanu yaksibuun. waa safara lay waxal waaye it jëf la rek ndax ñoo ko jëf mu ngoog bana rajo dafa mel ni timis bi li ci des bare tut. fa xalafa min baadihim xalfun boobu wax nañ ko de. waaw boobu laa ne indiwu ko waaye mi ngi ci texte arabe bi suratu Maryam la nekk. defe naa ay juróom-benn fukk. suratu Maryam mooy surat ñaata 19 mu ngoog. waaw illa man taaba wa amana wa amila salihan bi mi ngi ci surat al-Furqan mooy 25 70 wax léegi nag mu ne ko wa maadha taqulu fi hadha al-hadith, loo wax ci xadiisu yonantu bi. translation bi nag da dafa ne Sayyidina Rasul sallallahu alayhi wa sallam said, waaye the Arabic text dafa ne wa ma taqulu, what do you say regarding this hadith. yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne buniya lislaamu ala xamsin, lislaam ci juróom lañ ko tabax. shahadati an la ilaha illallah, seede ne yàlla rek a yàlla, wa anna muhammadan rasulullah, na muhammad ndawama, wa iqaami salaati, taxawal julli, wa itaay zakati, joxe azaka, wa sawmi ramadana, woor weeru koor, wa xajjil bayti liman istataa ilayhi sabila, ak aj néegub yàlla bi pour ki nga xam ne attan na ko benn yoon. xam naa sax normalement 8 heures la ñu war a taxaw, mais xëy na bu ñu jullee ba noppi danañ laal tuuti ci aj, comme ci jamono aj lañ ñëw la ñu nekk, su fekkee ne amul ay question wala yu mel noonu. bu dee ñu nekk Sénégal ñu mel ni sax na ñoom jaay yaasin moom xëy na dafay guddi ci ñoom torop.
xam nga foofu yonentu sallallahu alayhi wasallam jëf la fa wax parce que yi mu wax yëpp dégg nga shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah dafa am ay muqtadayat dafa am ay requirements dafa am muqtadayat boo ne ashhadu an la ilaha illallah boo ne ashhadu anna muhammadan rasulullah dafa am ay muqtadayat dafa am yoo xam ne ñoom la ñuy sàkku ci yow nag bu fekkee ne julli xam nga julli jëf la azaka jëf la woor jëf la aj jëf la kon mu wan la ne la yëf yi du waxi kese waaw du waxi kese de waaw allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah la hawla wala quwwata illa billah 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 Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الفضيلة والوسيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد waaw baax na ñu jël ay quelques minutes ndax ñun bu ñu noddee dinañ jël 10 minutes xam naa fii ak 7 minutes ndax nodd bi dafay jël presque 3 minutes fii ak 7 minutes la ñuy jullee incha allah ñu yeggali fii xëy na après ñu taxaw foofu wala suñ jullee bu fekkee am na ay question wax naa ne ashhadu an la ilaha illallah dafa am ay muqtadayaat dafa am requirements waaw ashhadu anna muhammadan rasulullah am muqtadayaat maanaam dafa am ay requirements waaw ku nekk ci ñun nag na jàpp yooyu wane ashhadu an la ilaha illallah am na ñeenti requirements wane ashhadu anna muhammadan rasulullah am na ñetti requirements dañ ko bind waaw al muqtada al awwal bu ne ashhadu an la ilaha illallah li may wax nii ne neewul ci téere bi ngeen moo tax ngeen bind ko wane ashhadu an la ilaha illallah the first requirement mooy doo jaamu kudut yàlla waaw ak ibada doo ko jooyal jëm ci kenn ku may yàlla tabaraka wa taala ñaareelu requirement bi mooy ñaan ak sukkandiku doo ko def ci kenn kudut yàlla doo ñaan kudut yàlla waaye doo sukkandiku ci kudut yàlla subhanahu wa taala wala fu mu ne koo yaakaar yàlla lay yaakaar te lu wax gënul nekk dëgg wax jooju waaw ñetteel bi mooy kenn du la yoona lal kudut yàlla waaw fi ngay teg sa tànk yàlla rek la koy wax fi nga ko dul teg yàlla rek la koy wax yes more envelopes or more of that more of this you can have it there on the table ñeenteel bi mooy
bëgg yàlla ak bëgg lu yàlla bëgg. bëgg yàlla ak bëgg ku yàlla bëgg lu yàlla bëgg ñi yàlla bëgg nag yonentoo ci bopp sallallahu alayhi wa sallam. kon ñeent yi képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah war nga koo bàyyi xel. mooy yow wax nga ne duma jaamooti ku dul yàlla duma jaamu ku dul yàlla. wax nga ne duma ñaan te duma sukkandiku ci ku dul yàlla. wax nga ne duma nangu kenn yoonalal ma ku dul yàlla. wax nga ne dana sopp yàlla sopp ku yàlla sopp lu yàlla sopp subhanahu wa taala. bi nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah ñetti yëf lay sàkku, ñetti requirements. bu njëkk bi mooy an tusaddiqahu fi kulli ma axbara bi, mooy lu mu wax rek nga ne gong. waaw bi nga demee ba xam ne kii mooy yonantu loolu sax ci yow, lu mu waxati rek dootoo hésité. buñ ne yonantoo ko wax rek dëgg la. moo tax ca rañaan nga ba gaañi di sikk bëgg a sikkaloo julli di ñëw ci Aboubacar ne ko déngali sa waaji wax. bi ñu waxee ba noppi mu ne in kaana qad qaalaha faqad sadaqa, su fekkee moo ko wax rek dëgg la. ci lañ ko tuddee as-siddiq. waaw ñaareel bi an yutaa ay an tutiahu fi kulli ma amara bi, lépp lu mu la digal nga def ko. waaw ndax lépp lu mu wax rek wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yàlla wax na ne man yutii rasula faqad ataa Allah. mooy ñaareel bi. ñetteel bi ci muqtadayaatu shahadati anna muhammadan rasulullah mooy doo jaamoo yàlla lu dul ci lim dikkee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon nga gis ne kon ashhadu an laa ilaha illallah ci boppam jëf la. waaw doo jaamu ku dut yàlla, doo ñaan, doo sukkandiku ci ku dut yàlla, kenn ku dut yàlla mbaa lenn lu dut yàlla du la yoonalal. da ngay bëgg yàlla bëgg lépp lu mu bëgg. jëf la. bu dee muqtadayaatu shahadati anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dëggal yonantu bi ci lum wax, lépp lum xabaaree rek dëggal ko. topp ko ci lépp lum digle nga jëfee, lum tere nga ba. ñetteel bi mooy doo jaamoo yàlla nudul ni ko yonantu bi jàngale. da wax na ne képp ku sos ci suñ mbir mi lu ci bokkul ñu delloo ko. man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. nga gis ne kon jaamu yàlla ñaar rek kay tax mu tudd jaamu yàlla, nga def ko yàlla rek tax te doo ko defee lu dul ni ko yonent bi jàngalee. waaw juróom ñaar yi ñu wax yëpp ñaar yi tënk na leen. mooy jaamu gi yàllaay tax képp kott dong, doo ko defee lu dul ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne wal imaanu qawlun bil lisaani wa tasdiqun bil janaani wa amalun bil arkaani. ngëm wax la ju làmmiñ di wax, xol dëggal ko, dégg nga cër yi jëfee ko. waaw mu ne boo doon xool liy tegtale ne jëf dafa bokk ci ngëm, jëf mooy tax nga dajeek yërmande yàlla donte doo sukkandiku ci sa jëf. dégg nga nelu yàlla moo lay dugal ak tedd nga am. mu ne tegtal yooyu mënee su koo lim. wa dalilul amali wala dalilul amali akthar min an yuhsa. waaw donte jàmm bi du dugg aljanna lu dul ci ngëneelu yàlla ak tedd nga am, ndax yonentu waxoon na ne kenn ci yéen du dugg aljanna ngir jëfam, ba ci yow yonentu mu ne ba ci man sallallahu alayhi wa sallam, lu dul yàlla muuree ma yërmandeem. waaye nag mu ne loolu fokk nga jaaree ci topp yàlla ak jaamu ko, ndax yërmande yàlla wax na ne ñiy baaxal ñiy rafetal la jege. inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. dégg nga nee na walaw qiila aydan yablugu bi mujarrad al iman wala yublagu bi mujarrad al iman qulna naam walakin mata yablug wala mata yublag wa kam min aqabatin ka uudin yaqtauha ila an yasil fa awalu tilka al aqabati aqabatu al iman wa annahu hal yaslamu min salabi al imani am la wa ida wasala hal yakunu xaayiban muflisan. mu ne buñ ne jaam bi mën naa jotee yërmande yàlla ci ngëm, ñu ne waaw, waaye kañ
ak ñaata dégg nga obstacle ñoo nekk ci kanamam. obstacle yooyu bokk na ci obstacle lu ngëm te ndax ngëm kese mën naa wóolu ne dina mucc ci yàlla rekki ko ndax mën nga gëm yàlla dindi ngëm nga mu ne bu yeggee it ndax du yegg fekk fa dara. ngëm daal ci gàttal dafay ànd ak jëf waaw dafay ànd ak jëf mu ne moo tax Xasanul Basri nee na bu yowmal xiyaamate yàlla dafay wax jaami na leen dugg leen aljanna ci sama yërmande waaye séddoo leen aljanna ci seeni jëf dégg nga de dugg leen my slaves enter paradise by my mercy and divide it amongst kii bi translation bi baaxul daf ko translate third person divide it amongst wala according to your divide the Jannah according to your deeds la waroon wax xam naa ñu taxaw foofu ba julli ba noppi incha allah su fekkee ne am na ay question ñu def kii ci xëy na bu fekkee ne tey dafa mel ni guddi na bala di ñëw ñu teel a tàmbali def yëf yi ñaari xaaj benn xaaj bi ci téere bi beneen xaaj bi ci aj gi comme jamonoy aj la ñu toll incha allah hada wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal leen dong moo leen tax a jóg fexe ba noo leen di jote ci njàngale alquran al karim njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu leer bu wóor bu sell bu mucc ay teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñi làkke kàllaamay arabe institut ICFA da koy jagleel askan bi li ma ci gën a neex na mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi mën nga bokk ci yooyu les cours lay daal amatul ci mag ak ci ndaw dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36 wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com ICFA daal yéex naa ñëw.